combat bi nag booy plateau la plateau ak Seck Ndanane plateau dafa chiqué moom bu toogee sax gis nga waaw moom dana dëj booy plateau kaa taxaw nii Seck Ndanane nag moom waaw Ndanane la kookoy Seck Ndanane moom tur wuy na borom moom bu bàkkoo rek day neex waaw maa ngi lay nuyu bu baax a baax Seck Ndanane yaakaar naa ne combat bi moom bisu waa Yoff la waaw ndax du bis bu ndaw nag ci Seck Ndanane parce que bii ngay mujjee ci arène nationale bi ku ne xam na mu demee maa ngi lay nuyu bu baax. Baye Balla ñu ngi lay nuyu. di la sant bu baax. di nuyu assistance bi ñi nga xam ne dañoo bàyyi seen temps yëpp ñëw fii nii. di nuyu sama grand Ama Dia maa ngi lay nuyu bu baax a baax. di nuyu Père Thioune ñi nga xam ne chaque jour ñooy tax làmb di taaru ñooy tax làmb di àgg. xam nga waa CNG yi fi nekk yëpp di nuyu Lat Diop di nuyu Bakary ndax ñoo waral bis bi am tey jii kon buñ leen tudd rek mooy loolu di nuyu waayo fi ma àndal ñi si suuf di nuyu tamit waa Tiwaawoon Pël xam nga aw ma seen fay di nuyu waat waa Yoof gi nga xam ni bu ma ñàkkee ñoo ñàkk bu ma amee ñoo am te li des sama kanam damaa ñaan yàlla di leen ko bégal xam nga di nuyu Ngor Yoof Almadi Taraawo xam nga Wakaam maa ngi ziar ñëpp xam nga di ñaanal confiance yàlla defal ko jaamu defal ko ndam xam nga di ñaanal tamit xam nga imposé sama copain maa ngi koy ñaanal yàlla defal ko ndam di nuyu ñëpp xam nga di nuyu sama yaay tamit di sant sama yaay di ko nuyu bu baax a baax a baax sama mu ngi lay nuyu bu baax di nuyu sama papa tamit di ko ñaanal wér yàlla defal ko jàmm defal ko kartan xam nga di nuyu tamit borom kër gi kër Père Bégaay Mbaye xam nga papa Bégaay moom fii bu ma fi ñëwee sama kër laa ñëw di wax sama yaay Mbaye combat bi sa combat la nag ma ñaanal bu baax a baax a baax ñu ngi sàkku ñaan bu baax ci yow plateau booy bi nag moom dafa doy waar booy bu ñëwee xam lu muy diwoo noonu bu ko diwoo beneen nit lay doon. bisimilah na wala yàlla ginnaaw bu ñu sant yàlla ci Yonent bi di yërëm suma yaay di yërëm suma yaay di sant sama pap bu baax di si teg dinaan xaat faxa kabala xaat basa fadala fa duuru wala war na su jaayi moo boobu chaque jour da nga koy wax mais da nga koy yàq da ngay non bu leen dugg ci jàmm boobu bàyyi yow ba ngay bëre bëreew ma bu ngay bëre maa ngi jàng grand da ngay joxe cër yaa ngi dégg signature bee dañoo ñëw nga teg français mais xam naa tey bu sabar yi jelloo kii xam nga mooy loolu da ngay yaru rek gars ku nekk respecté sa morom ñu wax fii mënuñu fi wax ba dóorante fii koy wax amul problème dama la booy yow damay làmb de mais ma yeggal sama nuyoo booy respecté ma booy li jëntiwuma la ngay mel ni ab li jënt barki alxuraanu karim midi la yeewu kii du ma daan kii maa ngi ko kii dama ko xam xoolal day woote sax di teg ay business di kii mais man nëbbu ma la sama dara loo soxla ci man mun naa la ko jox te incha allahu rabbi bu neexee yàlla su morom naa la duma naa la daan waaw bàyyi ma yeggal sama nuyoo gaa waaw maa ngi nuyu xam nga waa Fass fu ma dëkk waa ñaaco keer sama papa Mbaye maa lay nuyu Tata Yande maa lay nuyu bu baax sama papa sëñ Mor Fall sama maam sëñ Mor Fall maa lay woo ci làmb di la nuyu sëriñ Fall yow ak say xarit bul dof yaa ma gën a xam nga sama booy ma àndal ci suuf maa fi yaa cërës mbërës bi maa fi yaa tagara kin bi ba yow fu mu dëkk sama maa fi yaa nekk foofu mbérelaan maa ngi siyaar ci an pël xam nga waaw sama ndijaay sukki maa ngi koy siyaar di bëggee képp koo xam ne tey ànd naa ak man ci convoi bi rek maa lay siyaar
jaajëf dégg nga li mu wax Seck ndaanaan nga am tey. cuune la Seck cuune lay doon. bërekat nga am Boy Plateau man xam naa ne ndaanaan nga champion nga yàgg naa la seetaan mais tey combat yi nga daan bëri ak bii bokkul. waaye lépp benn la. waaw moom bu dofi la am borom asalama ñaana perfa boore Bamba. génde bakkan bi laa la joodee estoy li soppala la mërte. billaay wallaay daw ma si yow saala yaay ndeer. ngay góox ak di neewi fanaasa nga. booy wul munoo fi def gars yi yërëm la ñu ñaan ñëpp nañu yërëmandoo may wax ngay bàyyi mag wax ji di kii dama doon nekk di kebetu da ngay wax fii dañoo ñëw pour wax yàlla ñu yërëmandoo ñu ñaan ñëpp bu fekkee woote ngay parce que dafa nekk si ay nattu day woote wallu comprendre man tamit waaw noppi dañu yërëmandoo daal ñëpp incha allah lan nga koy wax. waaw santaat yàlla bu baax xam nga moom sant yàlla moom daa bëgg ku mu seqal ay wax booy man du ma waaw dégg waaw may ma raw si lamb lu ma du ma daan daanoo leen ñaari victoire nga am amoo ñett amoo ñeent ak incha allah rabi bu la tëree naa la duma naa la daan. boo paree nga may ma wax pare nga. kii bëggul làmb wallahi azim kii bëggul làmb kii dama ko xam bu baax te booy xoolal nice quoi. pare nga wala. doxalal te doo ma pare looloo. pour lan may pare ma war a jëndal sama yaay kër location dafa war a jeex suñu kër te incha allah rabi gaynde ne ko yaa may xañ sama wërsëgu yaay. billahi wallahi. wallaay waxee na quoi daa am lu ma xamal yow xam nga nu mu demee sax jarul ñuy taxaw fi di teg. da ngaa bëgg a jooy. man ah sëñ Fallou ba bés ba incha allah. jooyal. man booy Faasa dëkk te lu ma la waxoon. bu ma la nee ñurub ñarab nga xam ne li ma ko li xaawa cukuli xee yaa mag ba ngay bëree ma sama jom moo may ma yegg si fii te dama war a teral yaay teral papa te képp ku may dimbali na ma dimbali ma teral sama yaay. boo paree nga may ma wax dégg nga. Seck ma ak yow da nga ñëw noppi teg yaru ndax wax naa rek nga bëgg a fippeeku nañ ñu yërëm rek. sa kàddu gu mujj. loolu ngay waaj laaj seen waa kër bu ma ko laaj. Seck waaw maa ngi santaat yàlla bu baax xam nga di wax ni waaw bés bi daal incha allah ñu ngi ñaan yàlla yóbbu ñu si defal ñu jàmm dooleel ñu kàttanal ñu ci barke Seydina Mohamed yàlla defal ñu ndam kii dafa bëgg moroom te du ma moroomam kum taxawal fii di dàgg santeel lay wër man booy du ma dàgg santeeg yow. waaw déglu ma booy déglu waaw dama bëgg waaw da nga may bàyyi ma wax comme te bu da nga bëgg ma wax ak yow waa léegi da nga bëgg ma wax ak yow da nga may bàyyi ma wax ak yow ok waxal. nañu yërëmandoo ñu ñaan ñëpp. waaw ay yéen. da nga noppi nañ continuer noppi. yërëm leen wala ngay wax di ma sëf wax ji nii. non sëfu ma la wax ji non sëfu ma la wax ji non mais bàyyi ba la day bàyyi ma wax waaw. waaw d'accord kii basi ko dajal la daf may daxase ak àdduna. booy signature la te dafa war a neex ndam soraade mbe fola mbe mbal mbo nunu fola ba fay ke du ba keñe booy làkk nga fi booy bambara bi nga moom nga am de barki alxuraan te damay lamb booy caaxaanuma damay lamb te incha allah di nga xam damay lamb. Seck wuyul léegi dama bëgg signature bi Seydina Mohamed yow fu nga dëgg sama déglu ma la nañu yërëm parewu ma yàlla bu ma pare booy. Seck bul ma wax booy. sa wax di bari gi nga wax nii bul ma wax booy. wallaahi lazim yaa ngi gën a dugal sa bopp. saa yi loo xam yow si lamb ji ko teg maa la fa dama la gis nga man aw may mbokk dara si gàllaaj nga teg lamb ji te affaire yeewu fajar la bàyyi ba la le monde d'aujourd'hui appartient à celui qui se lève tôt sama yaay nee na aduna kuy teel a yeewu ko moom midi lay yeewu ba alxuraan kii du yeewu fajar. maa ngi santaat bu baax di gërëm ñi nga xam ne ñoo may jàppale ku si mel ni gàddaloo du ñëw maa ngi lay woo si combat bi di la wax nga jëndal ma bologi bi yëpp xam nga di woo Thierno Gueye jàmbaari Sëñ Saaliw ji moo gàddaloo Pape Soulay maa ngi lay woo bu baax nga jëndal ma bologi bi yëpp xam nga damaa bëgg a mobiliser bu baax a baax a baax ndax Yoff daa am ci lu may xaar di woo ndongay Sëriñ Saaliw yëpp di wax dem nan xel kom ba ñëw xam nga ñaan fa yàlla na yàlla nangu ñaan yàlla nañu sëñ bi taxaw ci barke Seydina Mohamed di woowaat ñëpp xam nga ñi nga xam ne ñoo may jàppale di nuyu sama mag Bousso otoom la ma jox fu ma bëgg a dem barke Seydina Mohamed dem fu ma bëgg a lu ma bëgg a def mu ni ma defal boole ko yëkki xaalis bari di ma jox di nuyu waa sama mag Jaara sama mag di nuyu Ndoo sama mag di nuyu sama rakk maam Jum xam nga sama grand Ablaye sama papa sama grand maa ngi koy sant bu baax di ko nuyu bu baax a baax. fii ndox tu bëri bu doy waar laa fi. di wax waa Carrefour business Baye Laat Diouf seexu naa ak mafia ba fa nekk yëpp combat bi seen combat la comme te moom nangu maa bàyyi ma wax ak moom bàyyi ma sant gërëm woote dem toog xam nga maa ngi sant ñëpp xam nga di woo ñëpp ci combat bi Yoff gépp maa ngi leen di woo ci combat bi xam nga di ci woo ndonga tarbiye yëpp gaa yi wax lamb ji seen lamb la waa Tiwaan Pël nan mobiliser bu baax a baax a baax moo fa dara nan ñëw incha allah rabbi yàlla defal ñu ndam di woo waa Thiès bu baax a baax sama kër papa Minnam kër Malle Taïba Ndiaye Ndoomoor
waa Joal waa Fadiouth waa Ndangaan Samb Diofior maa ngi leen di sant bu baax di leen nuyu di leen woo ci combat bi bu baax di woo Assane bu baax a baax ci combat bi Assane Fadial maa ngi koy woo bu baax a baax di woo Mansour di wax tamit xam nga Zo ki ma doon toogal ci mukaay yàlla daf ko jël mu jige woon ma loolu barke Seydina Mohamed nekkoon sama gaayen nekkoon koo xam ne kenn la ci man maa ngi koy sant bu baax di déggal maa ngi koy ñaanal bu baax a baax di ko ñaanal yàlla yërëm ko xaari ko àjjana xam nga dama jige boobu barke alxuraan bu may wax day mel ni mu ngi sama wet quoi maa ngi koy ñaanal bu baax di ko wax yaayam yàlla na ko yàlla may xolu muñ di ci woo ñoom du jaañ sama gaay yi ñoom baytiir mafia bi ngéwél yëpp maa ngi leen di woo ci combat bi xam nga géwél yëpp maa ngi leen di woo di leen wax lamb ci seen lamb la di nuyu sama mbokki géwél yi waa kër Pape Seck di leen wax après ñu doxal rek def raamal waxtaanee ko comme te nangu maa wax nangu maa bàyyi ma wax ñu doxal. aca bismillah waaw ngeen dogo faal ak maa joor yee la yar waaw dogo Kumba Samba yaa ngoone la ñoom yëgale xew rek lañ mën man dogo yi mag yi yow yaa ngi taxale mais kii mu ngi taxaw si booy taxawal noppiwuma taxawuma mais kii mu ngi taxaw si der bi jël aw yàpp yow kii yow si der bi nga taxaw nii di jël aw yàpp fii nga taxaw jëri nga ko moom Malaw be Samba kulimi ci sengi ndaan waaw kulimi ci sengi ndaan ma faani ko daat sama maam balaa dégg fukki ba rek ñaar fii barke Sëriñ Bamba géwél yee ca ndaat géer yee ca ndaat ko ci moom Malaw be Samba la ñoom rax ji boy ayo bismillah mais man woote nag may ko mu woote boy may ko mu woote ab kaani ni yow kaani ndaw la ko laay may ko laay mais mu ñëw sama papa Ousmane Awa waaw doomu yaay Amadou Ba maa ngi lay woo ci lamb ji Thierno Ndiaye lamb ji woo naa la ci ak open press bi lépp Thierno Ndiaye maa ngi lay woo Zarko borom Fass maa ngi lay woo borom Dewruy nee na ma tey moo may jox ma reer kon tey du ma reeree waaw sombi xam nga Moustapha Talibé Cheikh borom xam nga borom waaw ay noppi baax mu rek la gaan Moustapha Talibé Cheikh maa ngi koy woo bu baax ci làmb ji Basir Niass maa ngi koy woo bu baax sama DG Pambay doom yaay Tata Yande borom ñaaco keer Franky combat bi soog làmb la bul dof sama père Ibulaay borom li may kenn waaw caaca sama père maa ngi koy woo Matar borom États-Unis waaw kenn du la wax yow tamit sama yaay Adama Pouy di la wax réer yëpp ngi ñëw dal jàmm nice Ousseyn borom Fura oto maa ngi koy woo Ndiaye parking Ndiaye maa ngi lay woo Philibert xam nga sama papa Adama Soumaré maa ngi lay woo ci làmb ji Serigne Mor Fall maa ngi lay woo ci làmb ji xam nga ñoom am buuba borom xalima bu dul laal suuf maa ngi koy woo ci làmb ji di woo si waa Nigeria jonn maa ngi lay woo di la wax comme d'habitude rek yaa ma gën a xam di woo sama mbokku bambara yëpp sama boy waa cërën mbërës bi ñu ma àndal ñoom laay xam nga sama staff kempes ba si suuf sama grand papis maa ngi koy siyaar bu baax képp ku may ñaanal rek jamalien bi di sant sama sëriñ almis Bakara Fall di ko wax Mbacke waaw ñu ngi sa ginnaaw yaa ma gën a xam sëñ ndigal kala tamit ñu ngi lay woo ci làmb ji bu baax waaw sëñ Malick borom Yoff maa ngi lay woo ci làmb ji bu baax a baax a baax ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax kooku mooy plateau doy na loo fàtte sama benn grand barke Sëñ Bamba